askanu tasset ci département bu Thiès amna ci ño xamni contanu ñu dara ci sen maire lolu tax ñu wacc ci mbedd yi dox doxup ñaxtu ñu japp ni li leen gëna metti bokku na ci ñaka défal gi nga xamni maire bi ñak nako défar dëkk bi waye da ci rax di doli di wax yo xamanteni japp nañu ne amul tay amul ëlëk ci ay émission do xam ñaxtu bi liko waral moy dañu tok ba alarba le 27 novembre 2019 ñu sétane ben émission ci RTS 1 ay maire difa wax suñu maire bi bokku ci reportage bi maire bi wax ay wax yo xamne mo deug dafa wouté ndax dafa né depuis bimu fi ñëwé 2014 gas na fi jirom ñaari forage lool amul mu né balancer na fi ndox juni kër lool amul mune financer nam fi ci ndox 70 millions lool amul dara amu ci nena financer na jigen yi def commerce ci dekk bi a hauteur de 400 millions lool amul lool du deug nena tabax na fi fukki ñaar fukki classe ak jurom ñet ci commune bi néna jiro fuk ak ñent yi ñu ngi fonctionner lool du deug lool amul defane defar na fi ben unité buy defar ndox bu ñuy jaay lool amul ci dekk bi amul ci commune bi yépp defane def na fi pharmacie communautaire loolu amul waxi restaurant la pharmacie communautaire mu ngi fi pharmacie mu ngi fi waaye du communautaire pharmacie privé la ki ñu wax Cheikh Sène moo ko moom bu ngeen fa demee moom ngeen fay fekk ak ay doomam lu askan wi bokk askan wee koy gérer wala ki koy gérer ñoo koy denk kon loolu amul ñuy xamle ni du ci walu wergu yaram du ci walu njangale ci walu mbay mek cham gi ba sax ci li nga xamanteni moy jigen ñi dara la len defaru dañu deg ci réseaux sociaux yi deg ci télé nationale muy suñu télé ni ngo suñu maire bi daf ñoo financer 400 millions té ñun gisunu ay financement ñun ñi nekk ci marché bi sonu nañu amuñu douche amuñu buñu bëggé tour ndox dañuy dem suñu kër yi touri ndox marché bi boy wacc bo moytul da ngay daanu ku ci nekk sa jom rek ngay démé ñun ku ci nekk da ngay gor gorlu di dimbali sa bop di dimbali sa njabot waye gisunu financement musuñu am financement amna fi jigen ño xamanteni ni ci début bi man fekkuma fi mi dañ leen laaj ay 2000 bu amul wax leen ay 2000 ni dañ leen financé bo ba légui financement gënul ñun gisunu financement yakal ma yermane gi ñu defal nak moñu nakari ñun politique taxu ñoo jog mais daf ñu yakal yermande parce que keneen ku ñewon bëggu ñoo dimbali doñu dimbali te ñun tasset ñun jigen ñi jaay ci marché bi soxla nañu dimbal ndax ñun Macky Sall mom lañu jogal mom lañu xeyal diko and ak Ndey Khady mi campagne dañ doon xey suba ba ngon jot diko jaayante ndax Macky Sall kon bu déggé lool day yaakaar ni lepp normal na te ñun nekkuñu ci jamm maire limu wax mën naa nekk dëgg waaye na mu xam ne li ma xali Macky Sall bu dee moom lay liggéeyal mu ngi nax Macky Sall président de la République Sénégal département Kétaset du sàmm du béykat du gisuma fi ku fi gis boppam ñun gis nañoo gisuñu bopp 2012 jamono Ablaye Wade forage mu ngi amoon tase 92 mooy sete dow bii forage yéen ngeen di gis fii mooy ndox mi ñu yàlla may boobu Ablaye Wade moo ko fi bonnoon jamono Ablaye Wade bi mu passé ba léegi kenn gisu fi boppam waa taseet Macky Sall nag mu ngi koy jàppale mais moom jàppalewul Macky Sall ndax si doole Macky Sall moom maire mu ngi koy rey fii département de taseet zone taseet mu ngi koy rey commune taseet mais Mamadou Thiaw rey nga ko doo yàlla doo yónnaan tege li nga war a def defoo ko ndax da nga jàpp ñoo xamante tekkiwuñu dara nga teg leen si sa kanam kumba am ndey kumba amul ndey
lete deuxième ponko bi sambo ndio ben ka sa boy de ke sambo domo boy de kelli ma ngi wax ak yow yaay ministère de l'élevage financement bi ngeen wax kay lak bi président Macky Sall la wax ñun bañu togué ak légui musuma fe gis ben financement ndax suñu dekk téni dañuy jeex bis ba ngi wat nañu bit bi mu ngi fi ci mairie bi gisunu suñu bop kon nak su taxawé di len nan ni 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 lolu ay wax nak sa kandang ñu yëgëti sen cadeau di ñaan jotum rew mi mu def audit fi nga xamanteni moy mairie bu tasset waye dolil len ci ab délégation spéciale ndax japp nañu ni maire ba nekkalu fa askan wa dañu bëgg Macky Sall fond yi mu jox commune bi ARMP ARMP bi dem bi sax ci courriel bu mu mëna doon mu audité ko top ko chamar ko indi wuñ ko tassé kon bu ko chamaré dina japp waji do baba mu dem mu waw liñu bëgg maire yi mu yokal ay ki ay mandat na len chamar ku ci melni mamadou thiaw bu mu ko yokal nako dindi ligeyul rapport awr arp souf ci fofu la wulé ñaay fofu man adjoint pcr la won ci souf ci la wulé ñaay naka ngay man comprendre ab maire bu xamul lan moy compétence am ak lu nekul compétence am daw air bi duguna ci foré classe bi indi fi bill dessert diko dajji ni tol la ko bëgg def yeen yeb deg yeen ko ñewon ngeen fi te du domaine am ñaarël bi dafa def fi lotissement bo xamni depuis 2016 fictif la ben conseiller mënu la wax ni mosna tok mu présenter ko projet bobu.